sëñ Tuubaa nga xëyal ko nga liggéeyal ko benn waxtu képp mën naa defal mbirum jàmm bi mën na ko defaral léppam waaw bu dëggoo te sell bu dëggoo te sell benn waxtu képp man wala lu ko yées sax ku ko liggéeyal sëñ Tuubaa te mu dëggoo te sell rek mën na la defal sa mbir tegal la waaw kon nag noo ngi ko ci sant bu baax ginnaaw sant ngeen ko rek waaw sant sa sëñ Tuubaa sant jërëjëf waaw ñoom ñii nga xam ne itam ñoom lay ñu yor liggéey bi te nga wax ne defe nañ ko ni mu waree def ci seen yitte jumat sëkk ngeen sant leen ñooñu booba li nga leen bëggal rek daañu ko am ci gàttal waaw kon nag moo ngi sant bu baax mag ñii fii na nga xam ne ñoo fi nekk itam te ñoom bàyyi seen lépp soxlaatuñu dara lu liggéey sëriñ bi rek loolu ni nga ko waxee rek dana nu dolli rek ñu ngi leen dolli sant bu baax te leen ñaanal nag ñu amu wér te gën fee yàgg waaw gën fee yàgg bu baax a baax ndax mag noonu ñu ko nu ko wolof yi daa am na kajo daa waxee mag mën naa bati bi ci dëgg noonu la demee mag moom nan leen ñaanal mag noonu suñu magi taalibe yi ak fu mu magu taalibe bi mën a nekk nan leen ñaanal ñu amu wér te yàgg fi lool waaw ndax lu ñu fi gën a yàgg rek mu gën a baax lu ñu fi gën a yàgg rek mu gën a baax waaw yàgg ne ci lu baax moom lu mu gën a yàgg rek mu gën ci waaw lu mu gën a yàgg rek mu gën ci waaw